bismillah salaamaaleykum kon mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ak yéen rek ci suñu jataayu fahal mi mudakkir muy fàttalante ci alquran dañ tolloon ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak i jaar-jaaram ndax fekk ngay fekk aw melokaanam ci jaar-jaaru yonente yooyu ñuy waxtaane la nga xam ne mooy ak dundam ñu ngi toll ci suñu jataayu juróom benneelu jataay ci jataay bu mujj bi ñu ngi doon toll fi nga xam ne fi la sëriñ bi ñëwee fi nga xam ne mooy Mbàkke Bari muy dellu si gim dellu si Jolof ci yoonam bu mujj woowu ndax kenn ku ne xam na ne foofu ci Mbàkke Kajoor fa la nekkoon ak Maam Mor Anta Sali dafa Maam Mor amee ñaari at ca la nelawoon ginnaaw ba mu jógee Saalum ba ñëw fa ca la nelawoon bañ ko dencee it sëriñ bi continué woon a nekk foofa jamono yàgg door faa jógee ñëwoon Mbàkke Bawal ba nim sañ ci Daaru Salaam ba nim ñëwee woon Touba ba ni mu dellu siwaate Jolof ci yoonu mujj yi daal di sanc foofu nga xam ne mooy Mbàkke Bari nga xam ne sëriñ bi moom xam na Mbàkke Kajoor xam na magi Kajoor itam xam na nekkin wu njëkk wa itam ak it la taxoon mu génn tax na bi mu fi dellu siwaatee daal di sanc foofu nga xam ne mooy Mbàkke Bari rek nga xam ne seen suufa xam na ne foofu moom mën na faa def daaree boppam waaw nga xam ne foofa la daal di sanc taalibe yi itam di fa ñëw réew mi itam ñëpp rek di ko dégg di ñëw ci moom mbiram daal di yitteel lool waa réew mi yëngatu yi daal di yokk lool mbooloo mi yokk lool ba loolu tàmbali di egg ci tubaab yi ak buur yi ñu tàmbali yi gën di dégg yëngatu sëriñ bi fekk ndaka jekk nag daanañ ko bàyyi xel ndax boo toppee ni sëriñ Moustapha Lo nettalee radiyallahu anhu da ngay gis ne daanaka ci 1886 jamonoy Laat Joor jooju ca lañ ko tàmbali woon di bàyyi xel mooy yoonu mu njëkk wa mooy ca Kajoor ju njëkk ja mooy jamono ya nga xam ne ca la Laat Joor ñëwee woon ci moom ba mujjoon jébbalu ci moom ak maanaam ñeneen ñu dul moom ndax ku ñu wax Alburi Njaay moom it jébbalu woon na ci sëriñ bi jamono yooyu nga xam ne Laat Joor ñëwoon na ci sëriñ bi nag ba yéegoon ni mu jëflanteeg sëriñ bi taxoon na ginnaaw bi daka jekk moom tubaab yi mas nañ koy bàyyi xel xañ na nag jiblooguñu woon ci ay mbiram dëgg-dëgg waaye la tàmbali ci 1886 ba 1895 bii nga xam ne nag ci la ñëwee Jolof ju mujj ji nag ba riir mi gën a yokk teewul daka jekk daan nañ ko bàyyi xel di bëgg di ci xam ci moom dara ndax xam nga ne Laat Joor bi mu dee ba nekk ci diggante tubaab beeg Ahmadou cheikh xat-xatam yooyu taxoon na mujjoon na ñëw ci sëriñ bi ndax sàmbalaw bi moom nga xam ne ab jarbaatu Laat Joor la dafa demoon ba ay jamono mu war ko ànd ak tubaab bi moo tax Laat Joor jamono yooyu mu tolle ci xat-xat yooyu ñëwoon na ci sëriñ bi mel ne ku ko bëgg ñaanam wala itam bëgg sëriñ bi xañ ne xelal ko di ko jàmbat daal boppam ak ni ko ay noonam wane ginnaaw ay nitam lu bari ci nitam dañ ko wan ginnaaw ndax jamono bay Laat Joor demee Saalum ñu bari dañoo mujj dëppaat roccikuwaat dellu siwaat ndax nanguñu fa woon a nekk ak moom te loolu lu bari la woon ci ay dagam ak jarbaatam boobu nga xam ne moom itam daanaka seen diggante naqari woon na ba mu wan ko ginnaaw Laat Joor bi mu ñëwee ci sëriñ bi nag sëriñ bi moom la mu ko wax mooy rek moom àdduna moom li gën mooy bala wanee ginnaaw nga wan ko ginnaaw nga xam ne àdduna bu la jibloo sax wan ko ginnaaw a gën rawatina bu la wanee ginnaaw di ko wan ne àdduna moom bala bàyyee da nga koy bàyyi rek loolu la ko sëriñ bi xelal mu wan ko ne daal man maa ngi lay jébbal sama bopp sëñ bi ne ko nag jébbal gi nga jébbale sa bopp soo ko nangoo woon a booleeg toog sàkku li nga xam ne moom la fi sa mbokk mi di sàkku su boobaa da nga am lu gën ngóor sëñ bi daa bëggoon Laat Joor bàyyi mbirum nguur yooyu ak pal yi def ni Ibrahima Kodd def kooku rek Laat Joor la joo xam ne moom daa ñëwoon jébbalu ci sëriñ bi daa di farlu lool mel ni taalibe yëpp rek bàyyi mbirum ceddo gaag yëpp rek mu teg ko ci suuf taxoon sëñ bi ne ko nag boo defoon ne sa mbokk mi daal jii ma doonu taalibe te bàyyi mbirum nguur ak yooyu da nga am lu gën nguur man ko de daal maanaam ginnaaw jébbale gi sa bopp daal jaayante dox ci yoonu tarbiya ñu defar la moo gën ci yow waaye booba Laat Joor mi ngi koy wan ne rek ni Kajoor toppe ci moom daal mënta wëlbatiku rek maanaam daal di bàyyi lépp rek ne ci leneen dana ko jafe
waaye nag tiwul nag am na yaakaar ci sëñ bi wóolu na ko ba jébbal ko boppam noonu ko sëriñ Moustapha Lo nettalee nga xam ne nee na Lat Joor feegi ci ne ko sax lépp loo may defal rek na doon ëllëg maanaam maa ngi yaakaar aljana di ko jaare ci yow di ko wan ne ko maa ngi lay ñaan itam sama njaboot gépp na nga fexe ba buñ nekk ci lenn lu dul li nga nekk nga xam ne Lat Joor dénkoon na sëriñ bi boppam dénk ko ak njabootam waaye taxul nag mu mën a daal def loolu ko sëriñ bi wax noonu Ibrahima Codé def Ibrahima Codé Diop moomu sax moo indi woon jataayu boobee ma xaadi jaxate kala amoon ak sëriñ bi ak Lat Joor ndax Ibrahima bi mu jébbaloo sëriñ bi daf ko digalal alal ja nga xam ne moom la jële woon ci xareb Samba Sadio boobee ngir mu tàqali ko moom ndax alal jooju lewut ndax Ahmadou Cheikh moomu ñu doon xeexal jàpp ne dafa woote woon ak yonente sëriñ bi nee na loolu amuñ ci benn firnde bi wane ne dafa woote woon ak yonente bañ jàpp ne deretam dagal na alalam dagal na waaw xeex la woon rek kon alal jëng ci jële woon maa ngi moom bu ko jàppee lu dagal na nga tàqali ko moom muy ay jaam muy alal Ibrahima nag ba mu defee noonu loolu ba ci ñoom Lat Joor jotee dañ saa xawaam lu leen naqari ba bis Lat Joor wax ak moom ne ko yow day da ngaa mel ne ku bokk ak ñun cere ji ba yàgg nga jóg yëmoo ci jóg waaye nga xapp ci suuf di ko cax daal bàyyi gi mu leen bàyyi itam maanaam seen palge yooyu mel ni ku ko doye dal Ibrahima moom it delloo cax wa rek wan ko ne ñun dañoo weña ma sarax rek weña ma sarax ma jóg waaye di ko wan ne man it damaa gis leneen lu ma gënal loolu te ëppal ma njariñ wan leen itam ne yooyee ma génn ak alal jooje ma tàqali ko lépp ci ndigalu Sëriñ Tuubaa laa ko defee ndax moo ma xamal ne alal jooje dëgganut loolee mu wax nag ne alal ji dëgganut nag Lat Joor ne ah loolu de man moom xaadi ma jaxate ka la moo ma ci ubbi mooy sama àttekat te moom ma xamal ne dagan na ok comme xaadi moo ko daganaloon Lat Joor nag te xaadi ma jaxate ka la fa mu ko sukkandiku mooy da doon woote ak nubuwa te loolu mu ne su ca am firnde yu leer loola taxoon nag xam na loolu boo ci duggee day gudd waaye daal moo indi woon jataay boobee nga xam ne xaadima jaxate kala ak Lat Joor nekkoon nañ ci benn dëkk buñ gane si woon te fekk dëkk ba soriwutoon sëriñ ba demoon fa ngir nuyonte ak ma xaadi jaxate kala ndax xañ na lu ban wëllëre waajuroma tey daan na ko jàppale ci wàllu xaroot ci wàllu njàng ak ñeneen ñit jàngal na ko dara ci naxu loolu daal taxoon na mu jox ko war may jóg moom yëkkatiku ngir dem nuyu ji ko ba mu demee ca ngan nga nuyu ji leen it gaaral na loolu wane ne man kat dama la fiy déggoon rek ñëw di la siyaare ngir bëgg a wanaane Lat Joor ne man yëkkatiwoo ma waaye xaadi ma jaxate kala bii moo ma yëkkati ndax sama wëllëre waajur la woon loolu sëriñ bi bëgg a wax dëgg-dëgg Lat Joor it xam na loolu xam na ne moom mënut a jaral sëriñ bi muy jóg ndax jamono joojee moo Ibrahima Codé seen wax joojee rek booba Lat Joor jóge woon na ci bëgg a gis sëriñ bi lool ngir bëgg a wax ak moom ci loolu ba daan bindanteeg moom ay leetar bu bindee leetar sëriñ bi tontu ko waaye Lat Joor mosut a jóg uniquement ngir woo sëñ bi ne ko wuy si ma ndax xam na ne bu ko woowee di ko wuy si waaw ndax Maam Mor la nekk noonu muy waajuru sëriñ bi te xam na sëriñ bi yàgg na koo xam na ne bu ko woowee di wuy si te su ko woowee te wuy si wut ñëpp dañ yëg ne sëñ bi tegu ko fenn te subaa loolu baaxul ci nguuram moo tax mosut a jóg forcé ko ngir mu wuy si waaye nag naka jekk daan na mébét dajeeg moom. moo tax bi jataay boobu amee Lat Joor ne loolu occasion la wax ko ma xaali ne ko suñ mbir moomee nañ ko leeral suñu alal jooyee ñu màngi woon ci xareb Samba Sadio bi tam wax ne dëgganut nañ ko leeral loolu nag moo indi woon jataay boobu ba ma xaadi jaxate ka la waxaat ko sëriñ bi daal ni ko ndax kon sañ nañ cee tontu mu ne ko waaw sëriñ bi leeral ko ne ko nag alal jooju li tax ñu ne dëgganul mooy wax gi ñu wax ne dafa woote woon nu boo amuñ ci firnde amul leen ci benn firnde bu leer bu tax ngeen mën koo wax bi mu ne ko waa Kajoor a ko wax mu ne ko waa Kajoor matuñu seede ci moom ndax ay noonam la ñuy xeexal bu dee Samba Sadio moom dëkk la boo xam ne dañ faa xaree rek dañ faa dajee xare ba waaye ñu amuñ ci xam-xam xamuñ sax lu xew waaw wan koy daal wax dëgg loolu moom rek dëgganut ba ma xaadi fa mujj rek ne ko yow daal wax dëgg rek dañ la doon wan yoon wi nga yëkk ñu ca kilifa gu mag mooy dañ la doon jàppale ak yow ci yoonu yàlla far nga ñëkkuñu ci suñu borom rek ne ko daal dañ la doon jàngal léegi raw nga ñu xam naa daal moom ndeysaan maanaam kilifa gu xaw a juum rek waaw kay kilifa gu xaw a juum rek loolu moo indi woon loolu maa ngi jàddoon doon ko leeral rek waaye fi ma li bëggoon a wax rek mooy jébbalu gi Lat Joor
jébbale boppam ci sëriñ bi dénk ko itam ak njabootam nga xam ne loolu ci nekkinu Mbàkke Kajoor wu njëkk wa ca la woon ku ñuy wax maanaam Alburi Njaay itam njëkk muy gàddaay di génn réew mi di dem boori Niseer googu moom it jébbaloon na ci sëriñ bi waaye moom it daa nekk li sëriñ bi waxoon Lat Joor rek la ko waxoon waaye moom it daa xamoon ne moom néew na doole fi ne bu toogee danañ ko rey daa mujj génn dem ak buur yi nga xam ne ñoom tubaab yi jotoon na leen a rey li ma bëgg a leeral foofu mooy sëñ bi mu ñëwee Jolof ci yoonu mujj bi mbooloo mi ko topp dafa bari loo xam ne moo tiital yenn buur yi ak tubaab yi ndax daanaka buur yi fi des ñu ci bari ñoo tubaab bee ànd te gis nañ ne ñu bari ci ñi nga xam ne seeni baay ay buur lañ woon tubaab yi rey leen ñu bari ci ñoom seeni doom jéblu na ci sëriñ bi kon jàpp nañ ne ñooñu nga xam ne tubaab yi ñoo reyoon seeni waajur te ñu jéblu ci sëriñ bi mën nañoo am xalaatu xelal sëñ bi ngir xeex ak itam Lat Joor moomu donte faatu na itam njabootam dénkoon na ko sëriñ bi ba ñu bari ci njabootam mujj nañu doon ay taalibe mbaaxaan rek moo ci yéex a ñëw lool mbaaxaan ci yéex a ñëw lool waaye ginnaaw bi sax teewul mujj na tuub ba sëriñ bi tuddee ko Abdul Xafuur ndax wax dëgg moom it ginnaaw bi ànd naag tubaab yi sonal sëñ bi lool rek boo xoolee daanaka tuuma ji njëkk joojee moo ko defoon te loolu sax mooy bi sëñ bi jógee ci géej gi ba ñëwaat mooy boobee nga xam ne pël ba dem na ca mbaaxaan ne ko sëriñ bi mi ngi mel ni kuy bëgg a waajalaat ab xare ndax gis naa ay bagage ay ngànnaay yu ñuy yor te fekk ngànnaay yooyu muy wax du ay ngànnaay ay bagage yi kër la woon rek yu ñu doon toppatoo sëriñ bi ci Daaru Marnaan waaye mbaaxaan bi mu jotee ci xibaar boobu moom daal di bindi leetar rek yóbbu ko ca tubaab ba daal di wane daal de sëñ moom bay ba ngeen gaawaat ci ay mbiram mi ngi ci mbir leetar boobee nag bañ ko yóbboo ca mbooloo ma ndax maanaam ndaje ma tubaab bi defaat muy conseil colonial bi mu wootewaat sëriñ si nit ñi dajawaat mu jël leetar bi nga xam ne moom la mbaaxaan bindoon daal di koy jàngaat ci kanamu mbooloo mi muy wane daal mbaaxaan nee na sëriñ bi mi ngi waat ci mbir mi ngi waajalaat ab xare ba wut na ngànnaay yu baree bari te fekk boobu loolu sax wérut booba loolu wérut waaye loolu tax na maanaam tubaab bi wóoluwaatu sëriñ bi daanaka loolu sax ci saayir moo sababaat yoonu gànnaaru mujj bi ci saayir bokk na ci li ko sababaat keroog buur Siin Kumba Ndoofeen mooy ka nga xam ne moo weddi loola ci kanamu tubaab bi moo wane ne loolu mbaaxaan wax wérut du dëgg mbaaxaan dafa noonu sëriñ bi rek moo tax mu wax loolu bañ ne ko footeeg loolu daf ko seedeel ne moom xam na ne nekkut ci loolu ba keroog da caa gaar maanaam mu jaral ko bakkanam tay la ca bakkanam akuk palam ngir buñ vérifier fekk loolu nekk dëgg tay la na ca bakkanam akuk palam muy ngóoram loolu sax dama caa eggugut bu ma ci bëggee wax day xóot waaye nañ ci yem foofu ci loolu li ma bëgg a leeral foofu ba tey rek mooy doomi buur yooyu nga xam ne ñëw nañ jébbalu ci sëriñ bi ak mbooloo mu bari mi dikkal sëriñ bi di ñëw Mbàkke Bari lu bari di ñëw jamono bu nekk ñuy dégg sëriñ bi nit ñi di ko dikkal ñenn ñëw di joxe seen bopp di tarbiyu ñenn ñi tam ñëw jébbalu di dem ak dikk comme noonu ma ko waxe woon kilifa yu bari tam di ko seet si loolu dafa nekkoon menace bu mag ci kaw maanaam buur yi ak tubaab yi jamono yooyu nag fekk na bi nga xamee ne Alburi Njaay génn na réew mi ba dem booba Samba Lawbe moom la tubaab bi faloon def ko mu nekk chef de canton ci Jolof Samba Lawbe moomu nag ñàkkoon a moom itam xajoo tubaab bi maanaam ñàkkoon a xajoo sëriñ bi daal maanaam daal jibluwut sëriñ bi wax dëgg ñàkk koo xajoo lool te xanaa àdduna tërëdi rek waaye ci biir waxtaan bi ngeen ko xoolee ci dars yi ca gannaaw am na jamono yoo xam ne ci jamonoy Mamor ñëwoon na bëggoon Mamor boole sëriñ bi mu nekk ab sëriñam di ko ñaanal ak di ko jàppale yu mel noonu te sëriñ bi gàntaloon ko waaye gis nga jamono bii nga xamee ne maanaam Alburi Njaay génn bam gàddaay Lat Joor tàqalikoog moom tubaab bi ci la mujj wéeru moo ko mujj def chef de canton mu nekk ci diggante Jolof ak Kajoor googu noonu sëriñ bi lool ci sëriñ bi mbooloo mu bari ñu koy dikkal ba tax na bi ko tubaab yi falee foofu am na at moo xam ne la mu dajale ci ay maanaam alal ci maanaam lempo yoo xam ne da ko waroon a jox tubaab bi daf koo lekk ba ma pinde leen man mënumaa dajale dara ndax Ahmadou Mbàkke mi nga xam ne
su ma wootee lempo ngir ñu fay ko moom mu wootee addiya te mbooloo mépp moom la ñuy jox waaye man duñ ma jox daane bu ma wootee mbooloo ngir dajal loo xam ne tey bu ngeen soxla woon sor daal wala ñu mën koo am sax moom mu wootee njëbbal koo xam ne nit ñëpp ci moom lañ jëm mënatumaa dajale dara fekk loolu lépp daf ko wax rek ngir bëgg a tuumaal sëriñ bi xañ na ak itam bëgg am xalaat fu mu mën a jaar ba tubaab bi maanaam dal ci kaw sëriñ bi waaye loolu bi nga ko waxee tubaab bi itam jaaxal na leen tubaab bi itam ñoom it daal dañuy gëm loolu ndax daal moom mbirum sëñ bi doy na waar tax na booba ñoom it ñu ngi xool lu ñu war a def kon daal maanaam ba jot ci sëriñ bi ba xam lan mooy mbiram ginnaaw ba cëli leen sàmbaloo bi daal di xelal ne leen da ngeen koy woo waaye nag woo gi bu leen ko woo moom rek da ngeen di fexe ba woote ndaje moo xam ne sëriñ si yëpp ngeen di woo rek su ko defee ci biir woo ko ngeen woo sëriñ si nag mu bokk ci loolu moo waraloon tubaab bi dajale woon sëriñ si tañ matoon juróom-ñett fukki nit ak ñett tañ defoon leen ay numéro te sëriñ bi nekkoon li ñuy wax numéro 4 loolu moo waraloon woote boobu noonu daa ne sëriñ bi bind nañ ko leetar di ko woo ba ci yoon wu njëkkoo sax maam Thierno la yebal waaye bi mu ñëwee dañ ko wax ne ko rek ñun sëriñ bi lañ soxla du yow lañ soxla waaye moom ci bopp lañ soxla moo war a wuy si nga xam ne noonu la sàmbalo bi mujj naa leen moom xam naa ne du koy wuy si bind bi leetar rek mu ñëw loolu du ko yëkkati bay boo ngeen jëli ko bay boo ngeen yebal rek quartier goo xam ne mooy sordaal yoo xam ne ñooy dem jëli ko waaye bu ngeen toogee di ko xaar rek moom du koy ñëw loolu daanaka moo waralaat yëngatu bi ci zahir ci tubaab yi mujjoon yebal ay sordaal yoo xam ne dañ doon jël ci sëriñ bi ba noonu mu dajeeg ñoom ci jeewal loolu moo sabab génnu sëriñ bi ci zahir teewul nag ci baatin lañ waxoon rek mooy liggéey bi nga xam ne war na koo liggéey ngir jot ci daraja yu kawe yooyu mu soxla ci suñ boroom te suñ boroom war ko caa jaarale ci ay natt yu baree bari yoo xam ne mënut a ñàkk ba yonent bi xamaloon ko ne waxtu wi jege na ba taxoon mu génnewaat Tuubaa ñëw foofu nga xam ne mooy Mbàkke Bari kon daanaka ñëw Mbàkke Bari ñëw ko waajal liggéey bi ci kanam la kon foofu daanaka amu fi mbett lu bari ci li ci kanam xam na ko comme noonu ma ko waxee rek jamono yooyu sëriñ bi ñi nga xam ne ñoo koy dikkal ci ay gan bari lool ñu koy seet si loolu bokk na ci li nga xam ne moo gënoon a jaaxal tubaab yi ba noonu ñu ko booy xool am na ci nettali bu Cheikh Ahmadou Fadal di nettali noonu ma koy nettalee ci gan ñooñu nga xam ne doon nañ dikkal sëriñ bi ba ci sàmbalaw bi moom sax ñëwoon na fa sàmbalaw bi ci boppam am na bis mu ànd ak mbooloo mu bari siyaare sëriñ bi waaye li ñuy wax yéene néeg la borom a ci fanaan rek ndax sàmbalaw bi taxutoon mu xajoog sëriñ bi ci jolof dëgg-dëgg yaatalu ko woon dëgg-dëgg waaye tuuma ja ba muy ñëwit ñoom ñaar ñëpp la laafaale ndax ma Abdoulou ba mu bindee lettre boobee ba yóbbu ko ca buur ba tuumaal ci sëriñ Tuubaa ak sàmbalaw bi tax na ba ñoom it kon sàmbalaw bi problème bi ñëwee teggiwu ko mais dañ ko caa laafaale ndax xañ ne moom itam dëgg la doon na maslaa sëriñ bi ci kaw waaye taxutul mu jibu ko lool ndax jàpp na ne sëriñ bi daf koy xatal ci ak palam ndax biñ ko faloon mu nekk chef de canton foofu ci Jolof noonu ko suñ fa lañ nettali gan ñooñu fa ñëwoon nga xam ne ma Abdoulou dajane fa ak ñoom gis sëriñ bi mbooloo mu bari dikkal ko ci suba gi yendu fa ñooñu bañ gontee dem ñeneen ñëw fanaante fa mu gis ne sëriñ bi léegi dooleem bari na xañ na moom it booba ci agent secret yi la bokk loolu tax na mu ba mu demee rek mu daal di fexe ba bind leetar boo xam ne leetar boobee la fexe ba borom Ndar jot ci ndax lam def mooy nga xam ne ma Abdoulou ni mu def ba am tamponné sàmbalaw bi boobu Ndar la ko wute fekk sàmbalaw bi tamponné dafa am lu mu ci doon defarluwaat foofu nag fa la fekk tamponné yi tegee diñ ne ko bii sàmbalaw bee ko moom noonu ko suñu fal nettalee la jël teg daal di mel ni koy essayé di xool ba xam baax na ak baaxoo teg ci ay feuilles yoo xam ne dara nekku ci ba muy dem nag fexe ba feuille woowu mu yóbbaale ko ba mu demee nag ci la bind lettre bi mu jaxasee Sëriñ Tuubaa ak tubaab yi ndax dafa bind lettre bi ci turu sàmbalaw bi ne ko yow borom Ndar xamal ne man sàmbalaw bi maag Ahmadou Bamba ànd nañ dal ngir dal ci sa kaw buñ la bett xam nga lettre boobu ci tubaab bi jotee day doy waar ba noppi lettre bi ba mu ko yóbboo wëlbatiku it moom lañ jàngalowaat lettre ba moo ko jàngaat moo tax ba mu ko jàngee ba eggal bi ko tubaab bi laajee lu ci sa xalaat dane ko mooy dem jàppi ko rek waaw ba
noonu ko suñu Fallu nettalee bi ko borom dara naan moom niñ ko déggee doole ji am ndax dana neex a jàpp ma Abdoulou ne ko man boo ma yónnee man ma dem jëli ko moo tax mooy ndaw la nga xam ne moo fa mujj ñëwaat ci nettalib sëriñ Fallu alxamis jooju nga xam ne ci la sëriñ bi xëyee ci ajuma ji rek génn alxamis ba nga xam ne ajuma ji samedi ji ci la sëriñ bi génne alxamis jooju la fa ma Abdoulou mujjaat ci yónnente boo xam ne booba tubaab bee ko yónni di ko wooloo sëriñ bi dañoo toll fi ñu war a yëkkatee jotaay bi waaye danañ ci dikkaat ci ni sëriñ bi tàggatoo waa Mbàkke Bari ba nim génne ak bis booba nga xam ne ci la génn moom it bari na ay wuute yooyu yëpp buñ dellusiwaate ci jotaay bi insha allahu taala danañ ko leeral kon ñuy wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu